asalaamaaleykum yéen ñiy suivre chaîne bi di Albachir TV maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaare baax te di leen dalal jàmm ci chaîne bi. Pape Djibril Fall génn na di ñaawlu ak di mettitlu ak di wax di jaale ay mbokk imam Alioune Badara Ndao ci dem gi nga xamante ni moom la imam Alioune Badara Ndao dem. di wax ni kilifa gu màgg, kilifa diine ku baax, ku daan soutenir daara, kooku moo génn àdduna. moom Pape Djibril Fall ma ngay jaale ay mbokki imam Alioune Badara Ndao. ñu teewlu ay kàddu Pape Djibril Fall te di kaat xamante ni moom mooy Guet Ndar. waaw yéen a ko déggandoo comme ni ko Pape Djibril Fall doon waxee, waaye tamit ci wax jooju ñu ngi ciy gën a ràññee mi ngi ñaawlu moom Pape Djibril Fall ci doxalinu état bu Sénégal niñ def oustaz imam Alioune Badara Ndao. moom Pape Djibril Fall mi ngi koy mettitlu te di wax ni loolu lu ñaaw la, te itam tooñ nañ ko, tuumaal ko, tëj ko, te itam te bañ pare wax ni liñ ko doon toppee yëpp dara du ci dëgg. moom Pape Djibril Fall mi ngi ñaawlu loolu. di la wax ni di leen jox di daje ak beneen yoon ci chaîne bi di Albachir TV. di la wax nga abonné ci chaîne bi te partage vidéo yi. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.